salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax El Malick Ndiaye la ñuy dem déglu ji ngir yàlla déglu leen vidéo ba mu jeex rek fi El Malick Ndiaye di kaañoo gaay ñu dem seetaani vidéo bi. xalaatuñoo def recours parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu boole leen mbër muy nu mu ko doon waxee ah seen ba nee na way juróom da leen daan boole bañ mat fukk mu làpp leen dañ leen bëgg a boole ñoom ba ñu dajaloo ñi moom Dakar ak ñi doon wax ñooy chef de l'opposition ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ñooy borom Fuuta tey ñu ñëw dàqatu ci liste nationale yi ñëpp la ñu boole duma dañuy bëre par force ñi doon forcer seen bopp waajal seen i saak pour dugg kaso sax dañ ne leen da ngeen di bëre ba pare non day mënul ñàkk parce que mbir mi dina neex de léegi nag ñoom seen problème mooy fan la ñuy campagner ak ban xaalis la ñuy campagner fan la ñuy dugg ñoom lu ñu am ci sécurité lañ ko nar a def fan la ñuy dugg di campagne di ñëw di tànqal nit ñi ak naan dañuy joxe xaalis xalaatuñu ko surveiller leen bu baax de parce que bëgguñ dem élection yii ñi def nii yëpp loolu la kii wax na ko mais feuille A4 bi ñu ne la nañ ko def A6 nga xam ne bii dañ koy xaaj 4 def ci photo bi def ci logo yeeg yooyu xanaa voté du voté rek waroon nañ ko sax mën a def bulletin unique ñenn ñi ne non du ci dal suñu yoon nekk suñu am na ñoo xam ne joxuñ justificatif de dañ ne suñu yoon nekku ci maanaam débrouillez-vous pour trouver 7-8 milliards de plus ñeneen ñi ne non dañ ciy def photo te ñun suñu tête de liste yi xamuñu leen waaye ñoom ñan la Macky Sall xamuñu ko mais problème bi mooy bëgguñu fu ñu dem gis photo Sonko mu leer nañu macha allah mu sell bi su ko defee xam na ne askan yi buñ koy jël duñ ci ànd ak sago te loolu sax mënoon na doon seen atu parce que xam naa am ñoo xam ne bëgg nañ ko boo xam ne au lieu ñu jël ko dugal ko ci enveloppe bi tam ñu jël ko yóbbaale ko pour teg ko seen kër mais pour vous dire que juste ñoom ci caaxaan yi ñu nekk mais bëgg bëre bañ bëre nii lañ ko mën a toppee nga ñëw ci PSD bi ma doon wax fan yi weesu c'est-à-dire ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards pour tabax ay tali. non El Malick Ndiaye du nit quoi El Malick Ndiaye du nit mais gars yi bu ñu leen tëj bu ñu leen def dara dañ leen bàyyi ñu campagne rek gars yi dañ leen dem seetaan yi deuxième partie El Malick Ndiaye bi non El Malick Ndiaye fee xam nga da doon kaañoo gars yi di leen wax dëgg boo xam ne neexul dégg quoi mais nañ leen dem seetaan deuxième partie bi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la gars yi liñ fi nekkee woon. parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi au contraire buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total bu ko defee ñu ne voilà échoué na ñoom conception boobu la ñu am ci politique. te fépp foo xam ne jaar nañ fa muy ministère muy direction def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer dama leen di jox benn misaal Dakar Dem Dikk xam nga ñaata employé lañ fa def 2814 CDI déglu leen baax li may wax ak 327 prestataires boo ko boolee mi 3122 te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci tabaski dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeurs yi doyul est-ce que yéen a ngi dégg li may wax waa personnel boobu ñan la te ñëpp ay CDI yi lañ am nag toog ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo indi ay nitam directeur bu ñëw yóbbu finalement congélo yi fees chambre froide yi fees lépp fees masse salariale 1,2 milliard par mois waaw ngeen yaakaar ne ngeen te xam ngeen ne est-ce que xam ngeen ne suñu impôts yooyu moom la ñuy comp di jox saa su nekk fay déficitu exploitation bi de 18 milliards parce que service public la mbokk yi Dakar Dem Dikk ci situation boobu noonu lañ ko fekk dette bi mu am ci ay affaire fisc ak yooyu rek pour te dire que dafa bokk ci daanaka ñu daawul fay fisc 95 milliards chiffres yi may wax yëpp yu ñu consigné la teg may invité presse bi ak journaliste ak sénégalais yi lii mooy débat bi nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ji ñu koy defaree ñu nekk ci waxtaan yooyu moo gën diversion yi ñeen ñi def nga xam ne ay jouekatu série lañu kon. merci waay El Malick merci beaucoup wax nga lépp gars yi
gën leen focus rek affaire dina metti ci gars yi de billaay walaay dina metti ci ñoom gën leen focus gën a boycotté gars yi yéen ma gën a xam quoi comme ni ngeen ko commencé nii nag continuer ba élection yi ñëw législative yi ba ñëw ba passé gars yi mooy loolu non El Malick Ndiaye mooy bandi bu fekkee communication rek baal leen ko ak El Malick Ndiaye quoi El Malick Ndiaye nee na ñi nga xam ne waajaloon nañ pour dem kaso quoi pour defar seen saak affaire yooyu noonu pour dem kaso nee na ñooñu kenn du leen tëj dañ leen di bàyyi ñu dem élection xam nga gars yi moom non Bougane dafa bëggoon daw élection bi kese moo taxoon muy tëb di daal di wax nañ ma tëj nañ ma def lii pare na affaire yooyu noonu bëggoon daw élection bi rek jéem na affaire yi sottiwul mu ne xaaral ma dem ci coalition bi ndax Bougane Gueye boppam lay jéem a tigaleeg Ousmane Sonko demal na boppam Bougane Gueye lu muy xaar ci demal boppam wala moom wóolul boppam wala affaire nu mu demee noonu El Malick Ndiaye tamit wax na ci Barthélémy Dias ki nga xam ne nee na mooy borom Dakar barki Serigne Bamba élection législative yi bilaay doom dina neex ndayam quoi fii ngeen di xamee nag Sénégalais yépp pare nañ pour ànd ak Pastef liggéey quoi loolu moom na ko ñëpp xam Sénégal ñëpp a pare pour ànd ak Pastef liggéey waaw défiant yeeg naafeq yeeg sàcc yeeg wurujkat yi ñoom ñoo parewul quoi pour liggéey boo waxee ñu naan ñooy xaar boo waxee ñu naan ñooy xaar Macky Sall dugg na fii génn fii affaire bi Pastef la ñoom ñoo mën a doxal nañ leen bàyyi ñu doxal quoi ñoom seen yëf boolewuñ ci daraa ki njuuj njaaj seen lépp day leer buñ ci jëloon benn dërëm boo xam ne sax daa am fuñ ko bëgg a dugal dañ koy wax Sénégal yi loolu dafa leer buñ lebee dañuy wax Sénégal lii lañ leb buñ leen mayee buñ ci voilà déglu ngeen Bassirou Diomaye Faye bi mu demee Siin bi mu demee ba ñëw dañ ko may xaalis bu bëri pour dañ leen ko dimbale quoi pour réew mi moom mu ñëw déclaré daf ko déclaré ñëpp dégg ko am na feneen fu mu demaatoon ñu joxaat ko xaalis bu bëri pour ndimbal quoi pour dëkk bi mais daf ko déclaré mais taw Macky Sall mosoo dégg Macky Sall dem ba ñëw ne jox nañ ma lii ak lii ak lii buñ ko joxee mu ne lii kat man lañ ko may dugal poosam quoi Sénégalais yi duñ ci jot non sama gars yi comme ni ma leen koy waxee rek affaire dina dana baax de barki alxuraan dana baax ñii moom gëm naa ne moom ñii nañ defar réew mu quoi ndax ay nitu dëgg lañ xam nga nit boo déggoo rek yàlla day ànd ak yow loolu moom wax xanaa loolu ñëpp war nañ ko xam yàlla dëgg la bëgg gars yi tamit nee nañ fendu bee jaaw gars yi tamit nee nañ affaire lu metti dëgg mooy mujj quoi noonu la fa demee gars yi kon nag nañ gën a focus nañ gën a jàpp ci projet bi nañ gën a liggéey nañ gën a communiquer ci Pastef ak seen liste bi nii sama gars yi nañ leen bàyyi ay affaire u détails yi quoi ay ñoom Bougane nii ay ñoom opposant bi moom yaakamti naa élection bi billaay wala yaakamti naa élection bi fii ngeen di xamee nag doole bi nga xam ne Pastef am na ko waaw noonu la demee gars yi bëggee naa leen abonné leen di like vidéo bi jaajëf sama gars yi